بي النفاق أني ما وجاءني النفاق ردت لي ما زان والوفاق بمن بسنارة الآفاق جاردا والفوز واللتاق بك كما بك تلريتاه بك توينا ما لو نساه صلى عليك الأكرم الخلاه يا من سؤاله خيري بدلال إذ كنت لي بكرم يا ذا الجلال يا مجيب صل على الذي بي تجيب سيدنا ذي المعجزات بسلام بالآل وصحب مزازي سلام وكل يدارا وكن معي وكن لي سائقا فوق مرامي بكل واجعل بجاي عيادي سابيا لك بي مع الأجور النافية جرجب سيخ بمبا يا متانل كلام دوتو ñak bay ñeetaani di gontu ba farde yaa defal yàlla lépp lum santaane yaa jabal musawa la xawsi ya tànnal yaa di xayrul xadimi fi diwaani yow gërëm loo nga yàlla teg ca gërëm loo ngeen gi yonneen wallaay yow yaay waane diirub juróom ñaari at lan yóbbu Ahmaduna te bis bu ñëw gën a tar am na tu muy gën a gëm diirub juróom ñaari at lan yóbbu Ahmaduna te mës la faat julli mbaa muy nekk ba waxtu di dem diirub juróom ñaari at lan yóbbu Ahmaduna muy woor ba ngoon te du am tàndarma bu mën a ñam diirub juróom ñaari at ci nattu teewu ko woon di way borom beeg Rasulullaahi mii di ndawam diirub juróom ñaari at fum tollu baat ba di riir muy jàng Furxaan di sotti yaaya yaa kii kam diirub juróom ñaari at muy gën di bañ la mu bañ ku mel ni Xaadim Rasuul bët dootu gis ku ni mel xasiida nag lu manoon tey jii la koy gën a man ku man di doon la ko tee dem moo ko def ci xolam xasiida nag lu manoon tey jii la koy gën a man ku mën a doon la ko tee dem moo ko def ci xolam fonkoon xasiida yi moo tax daana ber ña ko daa yëkkati jox leen teraangay diine ak di gërëm ridalilaawa alal xadim di ki yàlla may wax leen jërëjëf Sëriñ Tuubaa wax leen jërëjëf Sëriñ Tuubaa
wax leen jërëjëf Serigne Touba sa jëf na ko Yàlla fay